parce que yonent bi liko yalla defalon modi soldat yi mo am bu farata joté cordonnier bi ñeu nek soldat artisan bi ñeu nek soldat agriculteur bi ñeu nek soldat commerçant bi ñeu nek soldat professeur bi ñeu nek soldat wa yépp kenn bu ci nek ak fa nga né bu né yonent bi soxla na kéro kenn xamatu lo lan moy sa métier kéro ñepp soldat lañuy dox yonent bi jaral na len ñu jaay sen bakkan ñom nak ñu bëggoon lu mel non dépenser ci xaaliss bu dul jaar fu ni ñu jaar ko fa mais bu ñu fi parce que yonent bi liko yalla maye lool moy la yalla def ci xolu ñoña lola xaliss jënduko li yonenti bi am ci xolu ñoñu xaliss jënduko motax na qad radiyallahu anil mu'minin id yubay'unaka tahta ash-shajara mithalima ma fi qulubihim